jërëjëf yéen ñi safoo les talibé Sonko TV dalati leen ak jàmm képp ku bëgg Ousmane Sonko rek ñu ngi lay ñaan nga abonné aimé partagé mu mel ni rek daal nañuy nemmeeku lu doy waar mu di rek kile di Barthélémy Toye Dias moom mi nga xam ne mooy tête de liste bu sàmm sa kaddu moom Barthélémy nag jamono ji ñu nemmeeku rek booy nag di ko sonkoriser di wax rek ne Barthélémy Sonko sa baay la loolee nekk nag benn mbir mu doy waar moo xam ne daal nañ koy nemmeeku li fekk rek campagne yi nag doog a door ñu nemmeeku rek ay humiliation yu metti lenn wala ko waral du dara lu may nag kaddu yu ñaaw yoo xam ne kile di Barthélémy yëkkati woon na ko nag daal di koy teg ci booy Sonko yi ca diwaanu Tamba di leen saaga loolee nag metti booy nag waaye mu mel ni booy fii rek lañ ko doon xaar ci campagne yi nag mu nekk mbir mu doy waar bu ngeen ñu toppee ci vidéo bi rek dañ leen ko may mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la mu di humiliation yu metti yo kon mel na ni rek booy Ousmane Sonko yi nag duñ may Barthélémy Dias jàmm benn yoon fépp fu mu jaar rek ñu xam ne moo fa jaar danañ ko daal di humilier ci campagne yii la nga xam ne mi ngi doog a door jamono ji la nag mu nekk nag benn mbir mu doy waar ñu àndandoo rek daal di diglu booy li nga xam ne moom la ñuy wax kile di Barthélémy Toye Dias. Voilà ñoo ko déggandoo mu di nag mbir mu doy waar moo xam ne ndaw ñi nag ñi ngi koy daal di def jëme ko ci Barthélémy Dias jamono ji nag campagne daal di door mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la lépp loo xam ne daal ne tukkee ci campagne yi rek les talibé Sonko TV moo leen fi nekkal kon nag képp koo xam ne rek Ousmane Sonko moom nga bëgg waaye itam bëgg nga mu am majorité ca assemblée nationale ñi ngi lay ñaan nga abonné aimé partager vidéo bi lépp loo xam ne tukkee na ci campagne bi rek talibé Sonko dana leen ko jukkil jërë ngeen jëf.